أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان بوك ييغا خا مني سي سين شين يوتيوب بي دي خيل كوم نيغا خا مني نون لنج كو تامي دي ديف ريك سي سين موضوعات ييغا خا مني نيغي لون كاي انديل موي الموضوعات الامتحانيه مي ماتير ييغا خا مني نيون كاي ديف سي اكزامي يي نيغا خا مني نيوم نيو سي بوج دي بارتيسيبي ديكو سي ور بو باخا باخا باخ ني لن سي جاجيفال دي لا نيان ايتام يوم ميغا خا مني ياغي سي وخ شين بي تي ابونيغو بوسل ابوني bolé ci colosse de notification bi moy tax vidéo yi ñu duggal lek YouTube yéga né la chaîne bi di xel duggal na vidéo ta itam bo gisé né amna ndari ñuy ñaan nga partager ko ta itam nga bëss j'aime ñi nga xaar nak sa commentaire kon nak xamna comme ni nga xamné non lañ lako expliquer rek ci suñu mawdu' bi tay nga xamné mom moy al falsafatu ta bul faté né suñu thème bi passé dikon nañ ci al falasifa al yunaniya وعلاقتها بالفلاسفه الاسلاميه وعلاقتها بالفلسفه اليونانيه معنى الريلاسيون بيغا خامني فلاسفه اسلاميه ام نانكو اك نيغا خامني نيوم نوي اليونانيه كون تيم بوبو موي بيغا خامني باسي وون نانكو تي ياو ميغا خامني يانغي سيفور ليغا خامني موم موي شين بي تاي تام بو فكانتيني داغا نيك غان تي شين بي ريك ني لاي نيانغا سيتان فيديو ييغا خامني جوت نانكو ديف ndaxte amna yenen yo xamne defon nañ ko bu yag yag mi ngi ci bir chaîne bi legui lool mom motax nak tay dañuy def directement rek ci li nga xamne mom moy abrazul falasifatil muslimina gannaaw bañ jëlé ashharu falasifatil yunan ndax ñi gëna fess ci philosophique yunaniyina moy les grecs amna ñu ñasi andi loon an loon nañ say aristote aflatun ak ñanga xamne ñom ñoy ashharul falasifa ci jamono jojé légui tay nak ñu fasiyene dik ak yow ci li nga xamne mom moy abrazul falasifatil muslimin bi maana ñi nga xamne ñom ñoo gëna siiw ci philosophie gi tay itam ñu nekk ay julit gannaaw bañ la jangale alaqatu falasifatil islamiyya bil falsafatil yunaniyya relation bi nga xamne ñaari et ñi am nañ ko légui tay nak danañ la ci jukil ñatt ño xamne ñom ño gëna siiw ci falsafatul islamiyya aw falasifatul muslimin amna ku ñu tuddé abu ishaq al-kindi amna ku ñu tuddé al-farabi yani imam al-farabi amna itam ku ñu tuddé ibn sina kon ñatt ñoñu insha allah mo wara nek li nga xamne mom moy suñu tém suñuy tému tay tañu war ci waxtaan insha allah pour ancien éclaircissement pour mu nek lo xamne lu gëna leer lay doon kon wa awwalu 'alimin min a'lam al-mashaa'iyya al-'arabiyya huwa abu ishaq al-kindi tufiya 866 miladi alladhi jama'a bayna ad-din wal-falsafa kon ki nga xamne mom mo ci ñeuk rek mom lañu tuddé abu ishaq al-kindi tamu bokku ci ñi nga xamne ay bidiw lañ bok ci ñi nga xamne ay boromi xam xam lañ bok ci ñi nga xamne jambar lañ ta ñu gën leen rañé nak moy kan abu ishaq al-kindi ndax li tax ndax bok na ci kibarul mashaa'iyin ta li tax ñu wax lolu moy ne ki nga xamne mom mo ne kon cheikh ba ta muy aristote ta ñu koy daan dakantel al-mashaa'iyin mom dafa bok ci ñi nga xamne ñom mom moy ponkal ya mom moy kan امام الفارابي او ابو اسحاق الكندي لي ابو اسحاق الكندي مومو نك تومبيغو نك كيغا خامن موم موي ارسطوت ولا ني لان كا داكنتالي كيغا خامن موم موي المشائيني ديبوكو سي كيغا خامن موم موي ارسطوت ميغا خامن مولان جانغالي اي اليفوم دان دوخ توپ سي گناوام با تخ ني ديبيكو المشائيين lol mom motax utliqa alayhi lafz al-mashaa'iyin wa anta imam farabi min alladhi jamaa bayna ad-din wal-falsafa bi ma'na mom dafa bolé ñaar mom imam farabi lan ak lan la bo mom imam abu ishaq al-kindi dafa bolé ñaar ñaar yim bolé moy lan moy luñu tuddé al-falsafatu ak ad-din الفلسفه اك الدين كان موكو اندي بوليكو مو نيك بن تا ñar yep mu amon ci xam xam mom moy kan abu ishaq al-kindi
كون كوكو موي ابو اسحاق الكندي ميغا خامني الف في جميع ابواب الفلسفه والعلوم nga xamne nak dafa solo wo talif mbollem lu jëm ci bunti xam xam yi mom abu ishaq al-kindi solo na ci ay mbir yu yeme ak xam xam yo xamne itam yu jegi dayo la mom abu ishaq al-kindi legui lool mom motax nak jaa ba'dahu al-farabi gannaaw ga nak ci la imam al-farabi ñew gannaaw bi abu ishaq al-kindi la qala imam al-farabi mom ñew nga xamne mom tufiya sanata 950 miladi mom moy imam farabi neena imam munatiq asrihi nga xamne mom dafa nekkon ko xamne dañ ko daan dakentale maana kep ko am bat ci gox bi ñina mom mo la may bat example comme niñ koy waxe rek ko fi yor bat mom mo la ko may yaani kep ko xamne am nga lo bëgg rek in fokk dang koy jaarale ci mom wa awwalu sharih min shurahi aristote ta itam dafa bokk mom batay ci ñi nga xamne ñom ñoy ay tafsir kat ay firi kat maana buñ waxe sharaha yaani fassara maana lo xamne mom da koy gëna tafsir mu gëna leer ndax te comme ko waxna la ci mashaiyine la bokkon li aristote daan indi lu ci bari mom mo koy jël mom imam abu ishaq al-kindi pour gën ko yaatal bam gëna leer ci xelu nit ñi lool mom motax nak mu ne la wa awwalu sharih min shurah aristote al-kibar fi al-arabiyya lool tax utliqa alayhi al-laqab al-muallim ath-thani lool mom motax ñu daan ka dakentale al-muallim ath-thani pourquoi kalimatu al-muallim ath-thani lan motax ñu daan ko dakentale ah amna lutax ndax li nga xamne liggey nako ci li nga xamne mom moy bayna din wal falsafa ndax te bul fatte ne ñaar yoy da sey ngiro won tamuy ittewo ci walu al falsafa bi nafsi ittewo itam ad din bi nafsi lol mom mo taxone nak ñu dan ko dakantel al muallim thani kon buñ ne al muallim thani amna al muallim al awwal ndax te olof nday moy wax ne fu 1 am fu 2 am warna fa mu na am kon buñ tebe ne abu ishaq al-kindi moy al-muallim thani kon amna al-muallim al-awwal kon kan moy al-muallim al-awwal ki nga xamne mom moy aristote nga xamne mom lañ ko dippé diko ko dakentalé lolou motax nak mune la abu ishaq al-kindi liqaw al-muallim thani mom lañ ko don dippé diko ko dakentalé khalfan li aristote al-muallim al-awwal pour mu remplacer ki nga xamne mom moy al-muallim al-awwal kon liñ la don expliquer lerno ndax te muallim thani mun tam ta al-muallim al-awwal amul kon deuxième fum nek rek xamal ni premier bo mom moko jitu kon aristote mom moy al muallim al awwal mom mi nga xamne mom moy abu ishaq al kindi nek al muallim thani pourquoi ndax dafa bok ci nga xamne al mashaiyin wa jaa ba'dahu ibn sina imam farabi bim fi joge itam amna ku dik ku ñuy tudde ibn sina pourquoi li tak tamila bihi silsilata falasifati al-islam pour mu jokale yewale li nga xamne mom moy relation cyallal ak li nga xamne mom moy al-islam fil mashriq ci fi nga xamne mom moy penko bi al-mutabi'in li aristote nga xamne ñom ñoo top aristote wante ñom li tax ñu def ko moy cyallal gi ndax te silsilala go xamne da doon jokalo ba tax bimu joge ci abu ishaq ja ci imam farabi ja ci ki xamne mom moy ibn sina kon ñet ñoo ñi nga xamne fasiyene nañ ko waxtane wante nak munela walakin laysa mutaba'atan kamilatan nikul ben toftalo go xamne nak dafa mat seuk ba nek kamil pourquoi fahum la yumathiluna al-mashaiya al-qalisa ndax te ñom ñi dik gannaaw gi nekul ne dañ jaan tamsil ci jël exemplaire bu bare ci nga xamne ñoy al-mashaiya man nekul dañ ko jël bi kamili diko roy wante nak am nañ seen mbiri bop ndax te bu fekkanteen da nga nek ci melnu mbir am ko ci roy itam du ñak yow nga fent sa yefi bop lo xamne buñ la lajoon tay da nga man ni li ni kat ci diw la ko jëlé wante li ni mom sama yefi bop la
kon lool mom motax ñom biñ diké itam don télé iñaanu nayuñu amna luñu tibé ci ki nga xamné mom moy aristote al muallim al awwal wante nak téewul ba'da zalika adafu ilayha mu'assarat ukhra amna yennati mbir yo xamné yennati jeexintal yo xamné doli nañ ka sa ñom ñi nga xamné ñom ñoy ñatt ñooñu moy ki ñe tudal abu ishaq al kindi ak ki nga xamné mom moy imam al farabi ak ki nga xamné mom moy ibn sina donte la jël nañ ci aristote dara wante nak ne kul ne dañ ko jël bi kamili amna lo xamné seen mbiri bop la ñom ñoko jël yok ko ci seen mbiri bop kon lolu taarif bu gatt la rek ci wané ni ngi bëgg dugg ci li nga xamné mom moy ashharul falasifatil muslimina ganna biñ la léralé ki nga xamné mom moy abu ishaq al kindi kon yaakarna lolu lérna nañ bu ko défé nak ñu jall ci ki nga xamné mom moy al farabi yaani imamul farabi mom moy kan insha allah war nañ ko xam ndaxte abu ishaq al kindi munela imam al farabi mom moy kan abu nasr muhammad al farabi alladhi wulida 'am 260 hijriya ila 874 miladi fi farab fi iqlim turkistan wa tufi 'am 339 hijriya ila 950 miladi kon kok mom moy abu nasr muhammad al farabi mune mom moy kan mune turum deug mom lañuy dippé abu nasr muhammad al farabi mom moy turum original ñukay dippé al farabi allazi wulida 'am mi ngi judd ci atum 260 hijriya ba 874 miladi kon ci at bi ni ci la gane aduna mom kan al farabi wante fan la gane aduna mom imam al farabi fi faraba ci dekk bu ñu wax faraba legi dekk bobu fa la nek fi iqlim turkistan mi ngi nek ci region turki wante nak comme ko judduna amna fu faato wala ban ane la faatu mune la 339 hijriya la faatu de tolok 950 ci miladi kon koku moy imamul farabi legi nak bu ko defee mu décortiquer la yenn ay ma'lumat ci imamul farabi mun la faylasufun muslimun ijtahara bi itqan al ulum al hikamiyya wa kanat lahu quwwatun fi sina'at al tibb mun la imam farabi dafa nek ko xamne faylasufun muslim philosophique la wante itam julit la ndaysan ndax motax bo delo tout ci yenati ma'lumat yi bam lay leral li nga xamne mom moy nazariyatul fayd li imam farabi tamou nek lo xamne lu am solo xamna insha allah yoy dana ci ñew ndaxte bo xole comme yini dañu top li nga xamne mom moy programme salis sanawi bi rek mais amna yeneeni ma'lumat yo xamne mo gëna xoti yini fouf sax mais nak comme ko fim toni yi lañ gëna yitté wo lool mom motax ñu top li nga xamne mom moy programme bi mais nak imam farabi bo demé ci nazariyatul fayd mang fay toj lo xamné lu yéme la doy war wante nak faylasufun muslim kon julit la ba paré itam nek philosophique li tax nak mu nek julit nek philosophique lolou presque bo xolé mo ci gëna neex ñi nga xamné ñom ñoy al muslimin parce que bu ñëk dañu jappone al yunaniyin hum ahq bil falasifa nak té ñom japp nañ ni deug falsafa fofu nonu nga koy fekk keneen wërta mëna am benen xalaat légui nak julit ñi ñom xamne li ni kat jaadu ndaxte en tant que julit yennati ma'lumat war nga ci mëna xous lool mom motax nak jëma fexé ba deppalé li nga xamne mom moy al falsafa ak ad din motax bo xolé amna benen mawdu sax buy wax ci at tawfiq bayna al falsafa wad din ma sha Allah tamu nek mawdu bo xamne itam bu am solo la kon yennati yoy dañ ko sey ci waxal ndaxte kiwul wante nak mune la ishtahara bi itqan al ulum al hikamiyya mom lim siwe mom imam farabi lim siwe moy rafetal selal li nga xamne mom moy al ulum al hikamiyya xam xam bi nga xamne dafa del ci walu hikma tan ak yutil hikma tamay yasha wa yutil hikma faqad utiya khayran kathira ndax ta hikma bobu mom da ka dan jefandiko
li tax ñu nak daan jëfëndiko nazariyatul fayd ci la bokk ndaxte feñal nak fo bu baaxa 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 baax wante nak yam ci woon ndaxte xamel na mbir rek yam ci kasse dafa worul motax bim itqani ulumul hikamiyya itam wa kanat lahu quwwatun fi sina'ati at-tibb motax walu medicine itam amon na ca xibra lol sax amon na ca katan ba am yennat yo xamne réaliser nako ci mom kan mom imamul farabi legui lolou mu def nak lolou mom motax ñun sumiya al farabi al muallim athani nisbatan lil muallim al awwal aristote lolou mom motax ñu dan ka dipé al muallim athani mom kan mom mi nga xamne mom moy aristote dipé ko nak ki nga xamne mom moy al muallim al awwal mom moy kan aristote bi sawbi ihtimamihi bil mantiq ci ittewo go xamne ittewonako luñuy dipé al mantiq kon wa qad khama bi sharh muallifat aristo al mantiqiyya lol mom motax mu juk sharh maana firi li nga xamne mom moy yennati tere yo xamne aristote bindon nako lu del ci walu ilmul mantiq kan mo juk pour tafsir ilm bobu mom mi di imamul farabi mo juk pour tafsir li nga xamne mom moy ilm bobu kon amna ay ma'lumat yo xamne jot nga ko am ci ki nga xamne mom moy imamul farabi ganna bam nekke al muallim athani mom imamul farabi ñu dippé ko kon ak tibé ko ci ki nga xamne al muallimul awwal mom moy kan mom moy aristote kon lolu moy li nga xamne mom lañu expliquer sank ci kaw ci na luqiba al muallim athani qalfan li aristo al muallimul awwal ndaxte ki nga xamne mom moy abu ishaq dikna gannaawam silay soga dik kon koku moy abu ishaq al-kindi legi nak afwan alfa farabi ñu dugg nak ci temb serie moy lan imanuhu bi wahdati al-haqiqa maana imam al-farabi dafa am len lo xamne daf ko gem lim gem moy lan al-haqiqatu wahidun maana haqiqa ben la kon fini amna différence ndax bo delo touti ci gannaaw ci leçon yi ñu doon def andilon nañ la ñu ñuy tuddé as-sufistaayyin waxon nañ la ñom ñoy ñi nga xamni ñom dañoo japp ne nit ki lum gis ne deug la ci mom rek loolu deug la ci mom ñu joxon la ci exemple ne la ñom li tax ñu wax loolu moy ne exemple yow man boma lajone he loy lek manela man gerte lay lek ta fekk ne man bobu maangi ma ci sump ñom dañ nan kon ki lim wax deug la ci mom dontel ma ngi tey sump diko macc nga laaj ma loy def manela sump lay macc ñom dañ nan ah kon ki lim wax deug la ci mom han ndax ñom dañ japp nit ki lum wax ta mu nek deug ci mom rek deug la ci mom so ne mo ne fo jëm manela école bala jëm ta fekk ma ngi jëm ci marché ba ñu ne ah wax na deug école bala jëm ñoñu lañ tuddé as-sufistaayyin legi ñom dañu japp ne nit ki lum wax rek deug la ci mom bu fekkentene imamul farabi nak mom naka la gisee li ñu tuddé al haqiqa mom dafa gis ne al haqiqatu wahid mun kana al farabi ya'taqidu an al haqiqata at tabi'iyyata wal falsafiyya wahidatun wa laysa hunaka haqiqatan fi mawdu'in wahidin bal hunaka haqiqatun wahidatun wa hiya allati kashafa 'anha aflatun wa aristote ويرى أن كل الفلسفات التي تقدم منظومة معرفية ينبغي أن تحذو حذو أفلاطون وأرسطو كون موم أفلاطون و إمام فارابي نول لا غيسه حقيقه من الإمام الفارابي دفني موم دافا جابني حقيقه بيغا خاندي موم موي بو ناتورال اك ليغا خاندي موم موي فلسفه فيلوسوفيكو حقيقه نينا واحده بين لا mom lo la gem neena haqiqa dal al haqiqatu wahid don tele nak amna difference kon fini ling fi gis moy ne exemple buñ la joxone tem bo xamne day wax ci al haqiqa yow fi am nga luñu tuddé al ay adilla moy luñu tuddé al adilla ak liñu tuddé al burhan yoy yeb man nga ko fe am ndax lan ndax te imamul farabi amna lum ci wax kon كي استشهاد لك الحقيقة
kon exemple buñ la doon def lo tahlil nga dem ba yegg ci bir tahlil bi wara indi adilla bo xamne ci al haqiqa la wax yow am nga haqiqa bo xamne exemple man nga ko japp fi ni haqiqa bi mom moy lan nga ne kat imam al farabi mom bu fekente na lu delu ci walu haqiqa lim ci wax moy ne ya'taqidu anna al haqiqata al tabi'iyya wal falsafiyya wahida wa wa laysa hunaka haqiqatan neena ñaari haqiqa amul ben haqiqa mom mo am fi mawdu'an wahidin neena ben mawdu' exemple ben tem ñu jox lako imam al farabi lim gis moy ne tem bobu ñaari deug munu ci munu sa genn ben wax ñu wax lako neena wax bobu ñu la wax neena ñaari deug munu ci genn ben deug mom moy mom mo ci meuna genn kon nak fofu yo li ngi fi gem li ngi fi japp moy ne immal hayat wa immal mamat kon dal mbir mi mom ben lay doon dund wala de wante nak neena munta nek ñaar wa kay legi nak yow bi ra'yika ant tanzur ba xam li ni mom warna meuna nek wala wërta meuna nek kon nak problème ya ngay démarrer ndax te falsafa non lay doxé chaque jour ndax te bo xolé amna yeneen ra'y yo xamne mu'arid am ay ra'y yo xamne mutajawiz yo xamne yu'minuna bi anna al-haqiqa laysa wahid kon al-haqiqa muta'addida bi khilafi ra'y aristote afwan bi khilafi ra'y farabi mom lol la gis mune lol mom motax nak bal hunaka haqiqatan wahida mom neena ben haqiqa mom mo am ben deug mom mo am neena deug ba wahi lati kashafa anha aflatun li nga xamni aflatun fagunako wa aristote ak aristote wa yara anna kull al falsafat lati tuqaddimu manzumatan ma'rifiyatan mo gis ni bepp lo xamne day delu ci walu philosophique nga xamne dañ koy tek mu nek lu ñuy organiser lo xamne ñepp dañ koy xam neena lolu dafa wara nek lo xamne an tahzwa hazwa aflatun wa aris wa aristote neena lepp loy defati ci walu falsafa neena kon dang ka wara jël nga natale ko yani haza yahzu tahzwa nga wara jël nga natale ko yani khadara boko natale nak ci ki nga xamne mom moy ra'yu aflatun ak li nga xamne mom moy ra'yu aristote kon ñom loolu lañ gis fofu ñom ñi nga xamne ñom ñoy wala mom mi nga xamne mom moy imamul farabi kon bu fekkante na lu delu ci al haqiqa ki nga xamne mom moy president nga xamne mom ci haqiqa wax na ci non la ko gisé nga bay ko xel bu baax baax pour benen yoon buñ la joxone nas bo xamne dang ko wara tahlil ba yex ci adilla ay burhan ak yoy nonu man nga jël li nga xamne mom moy khawlu imamul farabi legi nak bu ko defé nak gannaaw imamul farabi jallna ñu dem ci kuñu tuddé ibn sina momit itam min ashhari falasifati almuslimin mom ci la bok mom ibn sina kon abu ishaq al-kindi jallna imamul farabi jallna mu déssenu kan ibn sina momit ci julli ñi la bok nek philosophique mun la ibn sina هو ابو علي الحسين ابن عبد الله ابن الحسن ابن علي ابن سينا لول موم موي اسمه الحقيقي كون تورم دغ دغ دال سي غاتال موم موي ليغا خاني موم لا تنكل ني ني موم موي تورم كون ابن سينا تورم ميغي نون ياكارنا ليرنا جيرو ني سي ياغ عالم وطبيب مسلم من بخارا ن oz pakistan haliyan munela mom mi di ibn sina borom xam xam la bu mag bo xamne ñi ka xam bari na lan motax ndax xam xam bu yaatu ba yamu ci lolu itam philosophique la afwan tabib la yani am médecin la yani docteur la mom abu ibn sina kon lolu rek doyna julit la itam kon tay yow bo bëggona def tarif ci mom yakarna lim la wax ni rek leerna nañ pour décortiquer ki nga xamne mom moy ibn sina ben borom xam xam la ñaar docteur la ñet julit la hein min bukhara dekk ci dekk bu ñu wax bukhara kon ci imamul bukhari min bukhara momit
ابن سينا من اهل بخارى. طب بخارى انا بنت واخي موي بين الخوصين اللي مده دفلني بين الخوصين موي اوزباكستان حاليا موي باكستان بو ليغي ليغي ني موي بني واخي بخارى ليغي موي موم ديبي باكستان كون بين الخوصين الجنرال فوكا غيسه داي تفسير لاغا خاندي موم موكو جيتو دا موي نياري خوصي لو تي باري فوكا غيسه رك داي تفسير كلمه باغا خاندي موم موكو جيتو. ليغي نك اشتهر بالطب والفلسفه دونتلي موم بوروم خام خام لا بو مات وانت نك امنا لوم غنا سيوي لو خام ني نيب راني نان كاسي موم موي لان ميديسين اك ليغا خاندي موم موي فلسفه lim siw ci falsafa nak lool mom motax ñukay jang ci domaine falsafa ndaxte medicine bayna ci walam wante nak philosophie bi nga xamne mi ngi koy dund lool mom moy yegal niveau ba yegg ci ben niveau bi ba tax ñukay jang kon washtaghala bihima wante nak sagali wu ci ben dafa yitte wo ñaar yep bu tayé ma nga ci philo ba bu ëllëgé ma nga ci tibbu ba ta nak yaakaana ñaar yoyu normalement ño wara and ndax ki nga xamne mom mo médecin la il faut ko dana utiliser li nga xamne mom moy xelam ta falsafa mom al aql ta al aql lim baxo moy at tafkir kon aql likay dundal xam nañ ko moy lan at tafkir médecin bi lan moy liggeyam faj faj mi mi def fan la koy tek ci xam xam mom xam xam bo fu ng koy jele ci xelam xel momu naka la koy utiliser at tafkir kon nak washtaghala bihima ma'an dafa bolé ñaar yépp mom kan mom imamul ibn sina sagane wu ca ben du'a al-muqtib la sagane du'a al-falsafa la sagane wante dafa sivru al-muqtib sivru al-falsafa utiliser ñaar yépp nak wuli da sanata 370 hijriya 880 miladi at bobu la judd mom imam al-farabi mu judd ci atum 370 hijriya bu fekkantene miladi mom mo nek 980 miladi want nak wa tufiya fi madinati hamazan mi ngi faato mom ci dekk buñ wax hamazan hamazan nak bayna al-khawsayn mun la fi iran haliyan hamazan yang kay fekk ci dekk buñ wax iran kon fofu la hamazan nek fofu la faato mom mi nga xamne mom moy ibnu sina sanata 467 hijriya muwafiq 1730 miladi bu fekkantene at mi faatu nak moy depok 427 hijriya budé miladi mom mo nek 1037 miladi عرف باسم الشيخ الرئيس وسماه الغربيون بأمير الأطباء وأبو الطب الحديث في العصور الوسطى كون موم ابن سينا نينكو خامي تي تورو الشيخ الرئيس موم لنكو غنا مينا كوم اكزامبل موي لي نتودي لقب ريك اكزامبل داكنتال خامو في بو فكانتاني سنغال لي نمين exemple ñaar ño xamne dañu bok tour lu ci bari seen dakantal dañ koy def ci seen papa yi exemple ñaar ño xamne faatu lañ tuddu des fois ki ñu dakantal ko papa ji ki ñu dakantal ko yaay ji pour lan pour mu nekk lo xamne la xam nga tay ñaar ñep faatu lañ tuddu tay bo ne faatu ñaar ñep mëna ñoo wuyu mais exemple kay nga tuddu nga ne faatu tek ci touru papam kay nga ne faatu tek ci touru yaayam wala kon non lay demé motax mom cheikhur rais la siwé won yani mom lañ ko gënono miné ci diko ko woy wante nak cheikhur rais bobu da am fum yam wa samahu al-gharbiyun bi amir al-atibai bu fekkante ñi nga xal ñom ñoy wa gharb al-gharb asbaha 'alaman majnun bu fekkante ñi nga xal ñom ñoo nekk ci wa gharb ñom amna nuñ ka daan woy moy bi amir al-atibai amirul atibai lañ dan dippé diko dakantale ki nga xamné mom moy ibn sina bu fekkanté nak globalement tour biñ ko gëna xamé mom moy cheikhur rais budé wa gharb nak ñom al atibba lañ ko gëna xamé lool liñ la ci mëna jox exemple ak moy né bari na ño xamné buñ juggé ci seen dëkk di liggéey
bu joggé ci sen dëkk dem benen dëkk di liggéey benen dëkk bañ dem tour bañuy joxé ak tour bañ leen wowe ci dëkkam du nekk ben ndax lan ndax té fé cadre liggéey moko fa yobbu kon fam nekkon amna luñ ko miné wante fé itam amna luñ ko miné imam al-farabi nak non la demone bu fekkante ne touram bi gëna sew moy cheikhur rais bu fekkante nak ñi nga xamni nek ci côté gharbu bi ñom dañ karan dakantere bi amir al atibba am ñu nan ko abu tibb al hadith pourquoi parce que nim xecce li nga xamni moy medicine jegal ko jami yalla yi manam mom dafa liggey ci walu medicine ba medicine nek lo xamni dafa jégué doomu adam yi pourquoi ndaxte istamara bi aqlihi lolo tax mu melne dafa wacce al mutib bañ nan ko ki ni kat presque man nan ko dakantele abu tibb al hadith mom kan mom ibn sina lol mom motax nak fi al usur al wusta wa qad alafa 200 kitaban fi mawadhi'a mukhtalifatin motax bin na lu mat ñat téméri téré ci ay domaine yu wuté nak bari ci al mutib xamna bobu tax peut-être man naam danañ ci ñëwi ndax amna ben téré bo xamna ci al mutib ci lay wax mom ibn sina moko bind comme ko ci la doon gëstu ak yeneeni téré yo xamna yu wuté lañ ci ay domaine yo xamna ci lay gëstu kon loolu mo lay wone mom docteur pir la wa qasatan fi al falsafa bind na ci falsafa itam wa tibb bind na itam ci medicine kon ñaar yoy yep bayiwu ci ben mu dess gannaaw bu fekkante ne ilmul falsafa bind na ci bu fekkene itam ilm at-tibb aidan mom imam al-ghazali mom imam ibn sina bind na ci lol mom motax nak mu am luñuy tuddé fikruhu al-falsafi manam mom khalatinam gisinam ci walu falsafa mom imam al-farabi moy lan manam gisinam ci walu falsafa insha Allah mom la bëgg génné bu fekkante ne imam al-farabi mom gisinam ci al-haqiqa wax nañ ñuko ibn sina mom gisinam ci walu falsafa mom moy lan mun la yu'tabar al-fikr al-falsafi li abi ali ibn sina imtidaran li fikr al-farabi ñu ne dañuy japp ne khalatinu filosofi gam mom kan ibn sina nga xamne mom moy abi ali ibn sina neena dañ ko commencé daka commencé ci khalatu imam al-farabi parce que ñom ñep ay julli lañ exemple moy li ñu wax wati watis manam mom tafkiram bu fekkante ne dañ ko delo ci walu falsafa neena da ngay japp ne rek fa imam al-farabi yamon dafa dik rek commencé fofu mom kan mom ibn sina lool mom motax nak wa khad akhaza anhu falsafatahu at-tabi'iyya wa falsafatahu al-ilahiyya ay tasawwuruhu lil-mawjudat wa tasawwuruhu lil-wujud mune lool mom motax nak bim ñewé mom ibn sina commencé ci fi al-farabi yamon ci tafkir ci walu falsafa mom bim ñewé nak dafa commencé li nga xamné mom moy falsafa bu del ci walu tabia moy ci walu nature bi ak falsafa bo xamne dafa delu ci walu al ilahiyat moy lu delu ci walu borom bi manan nan lañ wara wétalé borom bi tawhidullah fi asma'ihi wa sifatihi ak ya ca aju mune lol nak buñ nako waxe moy tasawwuruhu lil mawjudat manan ñu imagination wala ñu def imagine ci li nga xamne mom moy lil mawjudat ñi nga xamne ñom ñoo nekk ci kaw aduna bi wala buñ ko defu ñu def tasawur ci li nga xamne mom moy al wujud mom moy aduna bi kon ci kaw mo xef yoyu ci la taxaw mom ibn sina ben ñu def imagination ci mawjudat ñi nga xamne ñom ñoy mbinde fi nekk ci kaw aduna bi wala ñu def imagination ci li nga xamne mom moy aduna bi wa fi kulli shay'in ayatun tadullu bi annahu huwa al-khaliq comme niko ben borom xam xam waxe won ndax lan ndax te boy imaginer ci aduna bi lolou dan la delo ci sa borom ta boné al-ilahiyat yu bari day dug bu fekete tasawur lil wujud mom itam amna lum lay yok kon nak
فلسفته التابعية في تنبور موي الموجودات فلسفته الإلهية للوجود كون يا كان لولو ليرنا ناخ بو فكانتي نه كوتي بل ريك داي ديلو سي ليغا خاني موي إلهيات موي لان موي للوجود بو فكانتي التابعية مو ديلو سي الموجودات ديغنت بوبو سي لا نيك دي سي ديف ديف لي تيكون اك سي فكره بيغا خاني موم لا في امامم باي موي كان امام الفارابي موتاخ يدعى مخالفوه انه كان يقول بنفس المبادئ التي يدعون ان الفارابي من قبله نادى بها بان العالم القديم قديم ازلي وغير مخلوق وان الله يعلم الكليات للجزئيات ونفى ان الاجسام تقوم مع الارواح في يوم القيامه مني موم لول مو ديفون موم ابن سينا موي استمداد تي راي ولا تفكير امام الفارابي لول موم موتاخ نينات دان واخني امام الفارابي دال داي ووتو وو رك ليغا خاني موم لا في عفوا ابن سينا دال داي ووتو وو ليغا خاني موم لا في امام الفارابي باي وون تا امام الفارابي لي في باي وون موي لان mune monde bi nga xamne mom lañ nek dal monde bu yag la wante nak euleuk insha allah day ñew mune monde bi itam nek lo xamne luñu bind la ni rek yalla itam xamna lepp nekul ne genn wal gi rek la xam kon suñu borom ya'lamu al kulliyat lal juz'iyat ñu wax ya'lamu qa'imata al a'yun wa ma tukhfi as sudur kon al kulliyat mom xamnako mais kulliyat bi nak jami'an lañ ci djublu xam nga amna luñ tuddé al kulliyatul khams al kulliyatul khams bobu ci doomu adama lay delu mais kulliyat bi nak bu fekkante ci suñu borom la moy jami'an kon amul masamba amul mademba amul lenen lepp suñu borom xam nako nekul na genn walu rek la xam mais bu fekkante benen kulliyat bi nga xamne mom mo nek ci doomu adama nak bobu yennati parti ci doomu adama lay don nga xamne nekul ni yaramu doomu adam bi yep lay motale lol mo tax wana fa an al ajsam taqum ma al arwah mo gis ni mom yarami doomu adama yi ne nekul ne dañuy jugat andak ruhi fi yawmil qiyamah elak bisu penj kon mom lol la gis neena dal ci gis ina moy ne yaramu doomu adam elak bisu penj nekul ne dañuy jugat andak li nga xamne mom moy ruh gi kon ruh gi donc dal mom moy defile juk dem ci kanamu borom bi kon lol mom moy nazariyatu ibn sina ci li nga xamne mom moy fikruhu al falsafi tan ñu neena da ko jël tek ko ci tafkiru ki nga xamne mom moy imam al farabi kon yakarna pour bañ mu gëna gudd rek ndax te mon sey ñak non la mënon na démé insha allah dañuy yamale fofu rek bu benen yone ñu soga di kat kon yow ci ñi nga xamne ki nga xamne mom moy ibn rushd ak ñi nga xam ñu ñoo ci dess ci falasifatul muslimin di la ñaanal jamm di sakku ci yow nga ñaanal jamm insha allah ba benen yoon di ñaan bo abonné gul nga abonné bo li ci cloche de notification bi bo mëne partager tam nga partager ko wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.